على المصطفى النبي مع الآل والأصحاب ممن نفى الخباء يصلي بتسليم عليه بآله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. kon mbokk yi ñoo ngi ci seen ñeenteelu bind ci téereb Laxdari yu ñu yamoon ak yéen ci wal kibru ak rëy rëylu, wal xujbu ak xaaw. rëy rëylu nag dañuy wax ni képp kuy rëy rëylu danga xam ni rëy sunu borom tabaraka wa taala rek moo ko jagoo, ca képp ku ko ci fekk di ko diir mbagg rek boo légetee mu yóbbu la ca safaan ba. wal xujbu ak xaawlu mooy naw sa jëf, lépp loo def rek nga naw ko ba jàpp ni yow daal lii ngay def keneen defut lu la raw, wala lii ngay def daal yow daal fa tabarakallah la waaja noon diw mee de ak ay jàmbaar, moom de waxtu wu nekk rek ndeysaan dafa ñime koor, moom saa suñu xëyee rek bu ñëwee ci jotaay bi buñ ko xellee kafe mu ni dama woor, fekk na daan def saa bu ñëwee rek buñ ko ne kafe mu ne baax na tey dama jàpp koor. waaye am bis mu ñëw rek waa ji daal di koy tagg ci loolu, sa waay moom jàmbaar la chaque jour mu ngi ci koor gi, mu ni moo ne daa cee boole guddi gu jot damay fanaane nafila. nga xam ni kon loolu ma nga fas yéene naw jëfam ba jàpp ni mooy lu ne ci jëf boo ko nawee rek yaa ko daaneel, waaw màbb nga ko. wal xuj bu ak xaaw muy naw jëf, wariyaahu ak ngistal di jëf loo xam ni waxtu wu nekk daal danga koy def ngir bëgg nit ñi di ko xam, bu nit ñi teewee nga jóg di julli ak naafila wala jëlub téere jàng, waaye bu doon yow képpa xalaatoo wéet ak sunu borom sax da ngay daal di tëdd di nelaw bam neex la, wala nga nekk ci yeneen ak yeneen, waaye boo gisee nit ñi daal da ngay commencé am lu jom di ngistal ci kanam nit ñi. bu ne nangam nga gaaw yëkkati, bu ni laaj dara nga gaaw joxe loo xam ni da ngay bëgg sax ñu naan la diw de mooy jàmbaar, di ko def ngir ngistal képp. ca loolu day lay delloo ca la ñu naan ñaara ngi nii ñoo xam ne bu ëllëgatee sunu borom danga leen booleeg la ñu yoroon dugal yóbbu leen ca mbugalam ma, muy borom xam-xam bi daan tiitaroo xam-xamam ak borom alal ji daan tiitaroo alam lam. borom xam-xam bi nga xam ni day tiitaroo alalam ba jàpp ni xam-xamam ba jàpp ni fépp fu nit ñi daje rek ci àdduna moom moo war di wax, ngir lan daa am xam-xam. waaw ngir lan ñaar ñuy kii rek, ñaar ñuy werante sax mu gaaw commencé bëgg leen a jéem a àtte lu jiitu ñu koy laaj àtte ñu, ngir lan jéem a wane ab xam-xamam. moo ne boo demee ca téere Munawwiru Sudóor Sëñ Tuubaa sax ma ngi ko fay wax, bu leen sàkku xam-xam mukk ngir werante, bu leen di sàkku ji ab xam-xam mukk ngir werante. xam-xam daal bu ngeen koy sàkku na ngeen ko sàkku ngir génn ci ak lëndëm jëm ci ak leer. kon loolu mu ni kon boo lëgee borom xam-xam boobu nag sunu borom dana ko ne yow loo yaakaar ci sa xam-xam, mu ne daa ci daan àtte nit ñi ak nangam ak nangam, buñ masaa werante maa yey, bu am ñu werante ñu indil ma, ngir lan suñ borom ni ko sa xam-xam boobu la nga ci bëggoon mooy nit ñi xam ne dangaa am xam-xam, payoor ga loola rek la woon, fa yoowan nga ko ci àdduna, kon fii amoo fi dara. wariyaahu mu ni nag borom am bi moom it nga xam ni li mu aman da ci daan puukaréew ngir bëgg lépp lu ñuy wax rek mu gaaw génne amam ba di ko wane woo, ngir bëgg ñu naa diw moom kay sagam ñëw na moom na xel yi daal di nuqi ngir lal alalam jooju, ngir bëgg rek ñu di ko waxal. moom it bu ëllëgatee bu taxawee ca kanam suñ borom naa ko man kat daan naa xeet li jullit ñi nangam ak nangam, yàlla danaa ko yow sa am boobu lenn rek nga ci jublu woon, mooy dangaa bëggoon foo jaar ñu ni manga noonu nga ko bëggee woon nag defalan naa la ko ci àdduna, payoor ga foofa la yam, fii amoo fi dara. looloo tax ñu ni nit ki waxtu wu nekk rek kon bu muy def dara ngir ngistal, lépp lu muy def na koy def ngir diggam ak boromam. wariyaahu ngistal mu ni wa sumhatu ak ndéggtal. wa sumhatu ndéggtal nag mooy koo xam ni waxtu wu nekk day bëgg lépp lum def rek nit ñi di ko wax ca kaw ba nit ñi di ko dégg, maam bëggul daal di def dara ci nit ñi di ko xam ci suuf. waaw ci jëf dañuy wax ni ji ca gën mooy lépp li ngay def ci sa ndeyjoor bii bu ko sa càmmoñ bi yëg, moo xam joxe la ak yi caaju. waaye ki nga xam ni lépp lu muy def day bëgg rek ñu di ko waxal, nee na kooku ba loolu dëgganut te lu araam la. waaw ndax daa nekk ci lim yi nga xam ne dafa araam ci mukallaf, moom lay lim de. mu ni wa sumhatu ak ndéggtal, wala xasadu ak kiñaan. mu ni kiñaan lu xaraam la. kiñaan comme noonu ko olof di waxee dana lekk boroom.
ndax kiñaan bu ñuy wër ku tarde dëgg mooy ki kiñaan, ndax xiñaan waxtu wu nekk du fekk ku amul dara mu koy xiñaane déedéet day fekk ku am kay la nga am nag lay jóg di la ko xiñaane di la ko soxore. waaw lu nit am mu ne moo est-ce que moo ko moom, bu waree ato ñu ne ko est-ce que wëru atab jàmbur, bu dee bi yére mu ne est-ce que abbu ko, aw dàll kasaalika. loolu lépp ngir xiñaane nit ba mel ni daal yàlla mi maye moom du moo ko may, waaye doo ko nangu mukk lépp lu mu am rek ak lu mu xam moom waxtu wu nekk rek danga koy iñaane nit du mbiram. loolu baaxut, daa bokk ci yu xaraam yi muy iñaan. wal buxdu ak mbañeel, bañ nit. wal buxdu ak nay baaxut. nay daa nekk loo xam ni dafa xaraam rawatina ci ab julli waruta nay, doonte ni nag dañuy jàpp ni nay ak yàq daa doon ñaar ñoo xam ni benn dëgganu ci. jullit bi waruta nay waaye waruta yàq. léeg-léeg nga gis koo xam ne la muy def day def ba génn cadre tàlli waaye day dugg ci biir yàq. kon defar ba mu ñoŋ dafa am solo tey xayma waxtu wu nekk ngir ak yàq bañ caa tàbbi, ndax nag inna allaha la yuhibbul fasada, yàlla bindul dara ngir yàq. mu ne wa ruhiyatil fadli ak seeti ngëneel ala xayrihi jëme ko ci kaneen, naan diwa gën diw moom diwa ko gën, di xool ak ngëneel ci nit ak nit, wala ngay xool ci mbir naan diw de diwa ko gën ak yooyu. loolu dafa xaraam. kenn wërtu xool jàpp wala nga jàpp ni yaa gën kenn ba di ko xeeb ci di ko doyadal ci melokaanam, moo xam ak coleenam la. waaw loolu lépp nga koy xeeb tax nga jàpp ni yow yaa ko gën. loolu dafa xaraam ci mukallaf. wa ruhiyatil fadli ak seet ngëneel ala xeeri jëm ko ci kaneen, naan diwa gën diw, loolu bokk na ci yu xaraam yi. wal xamsu mu ni ak regeju, li nga xam ne suñ mbokki jigéen yi ñoo ko gën a tàmm nag. regeju daa bokk ci yu xaraam yi, mukallaf mu ne warul di ko def. moom lañu naan di xulleeku say gët. waaw ñi xamul gët mooy bët. waaw wal amsu ak ngeleju mooy maanaam di wax ak nit ba pare maanaam ngeen di ànd di wax ci kenn wala mu wax la nangam ba pare nga ni waaw di ngeleju, maanaam def benn geste boo xam ni day yëgle ni moom kay xam naa mooy loolu. waaw ngeleju benn geste la boo xam ni waxtu wu nekk ki koy def da koy def ngir sikkal nit. waaw te bu ko kooko noon jàkk ne ko lan la danaa ko dara. waaw bu kiyee mu du mooyu fee ree bam neex ko del siwaat. loolu dafa xaraam ci mukallaf. loolu mooy ngeleju. wal xabasu ak fo baaxut rawatina ci mukallaf. lépp loo xam ne am po képp la gisoo ci njariñ, loolu bàyyee gën a wóor. waaw wa suxriyatu ak reetaane, dafa xaraam ci mukallaf muy reetaan mbindeef, ndax ki muy reekat yéen a bokk kenn ku leen bind, ca aji bind ji rekk la neex mu melal ko nu ko soob, melal la nu la soob. kon bu dara tax ci àdduna ngay reetaan kenn, jëru ko. wa suxriyatu ak reetaane dafa xaraam. wa zina ak njaalo, la taqarubu zina la yàlla wax ci alxuraan, bu jige sàkkaamaan ak ngay laal. wa zina njaalo dafa xaraam. wa nasaru ak xool ila ajnabiyatu jëmale ci jàmbur bu jigéen, ngay xool nit ngay xool jigéen ngir lan watalaasu ngay bànneexu bi kalaamiha ci ay waxam. loolu dafa xaraam ci mukallaf. xool nit xool boo xam ni maanaam danga koy xool ba setantal ko, loolu dañuy wax ne dafa bokk ci yu xaraam yi. mukallaf mu ne da koy war a moyu, ndax alxuraan sax sun borom day wax yonent bi ni ko waxal jullit ñi nañu damm seenub gis, mooy nanu sëggal seeni gët daal. ci misaal bañ di xulleeku di bañ di def nit jàkk, loolu bokkul ci ay teggin sax. jàkkaarloo nit fixé ko rek, bu wëlbati ko wëndeelu ñëw dajaat ci yow rek nga fixé ko, loolu baaxut ci ab jullit. waaye rawatina nag mukallaf mu ne da ko war a daw. moo tax mu ne war na
nasaru ak xool ilaa ajnabiyatu jëmale ko nag ci jàmbur gu jigéen a ci raw watala susu ak ngay bànneexu bi kalaamiha ci ay waxam loolu dafa haram wa akulu ak di lekk amwaali naasi alali nit ñi ngay lekk alali nit ñi bi xëyri tibbi nafsin ci lu dul seen teewu bakkan maanaam nit ki ngay lekk alalam ci lu dul teewu bakkanam lu dul lan ñëw di ko wax loo xam ne li ngay wax dara nekku ci yow wala ngay wanewu ak ragal yàlla ba bu la gisee jàpp ni yow mii kat sëñ bi yow yaa nga ca kaw a kaw tax muy jël mbiram di la alalam di la jox ngay lekk ca fekk na lim lay jox ngay lekk lépp moom lim jàpp ni moo ne dara nekku ci yow loolu dafa xaraam ci mukallaf loolu mooy ki nga xam ne da koy nëbb day nëbb li ci biir day nëbb biiram di wane kawam ngir lan ku ko gis jàpp ni mooy waaja fekk na cey bu la jekkoo dóor yu rëy la lay dóor loolu dafa xaraam ci mukallaf wa akulu ak di lekk bi safaxati ci ak ràmm aw bi diine wala ngay diine lu maanaam di lekk alali nit ñi ñu lay jox maanaam sëñ bi ngay wanewu ni man de commencé wala ngay woote woo ak sëriñ wala seex wala wilaya di woote woo mbooloo yu ne nga ne ca ba ku la gis sax jàpp ni yow mii daal xam naa yi aras ngay fanaane fekk na sëñ bi buñ ko doon saytu di ko xool ndekete yoo maanaam kooku génnul saxub ëttam waxuma la ak fanaane aras waaw di woote wu maanaam ak diine lu waaw ba ku la gis daal jàpp ni yow moom sawaay yaa war a ràmm gaay yi fekk na yow la ngay woote wu dara nekku ci yow dara di dem ci bërëb yi di woote woo diine joo xam ni waaw damay tabax jàkka wala damay tabax juma wala nangam ak nangam nit ñi di leen jox seen alal nga koy sànq di ko lekk ca doo ko teg ci diine ba pare di wane wu naan damay diine lu maanaam di wane wu ne loo xam nekkul ci yow loolu dafa xaraam ci mukallaf wa taqiru salaati ak yéexe julli jot bu yàgg nga koy yéexe damay xaar ba ci kanam nga far nelaw fa ca diggante ba waneen waxtu woo fekk la caag caaju julli moom bokk na ci li nga xam ni bu jotee da nga ko war a daal def ca saase waaye nga yéexe julli nee na loolu bokk na ci yu xaraam yi rawat na ci mukallaf dafa xaraam ci mukallaf mu yéexe julli jot ba pare nga lànk di xaar ba ca kanam ak di biin loo comme la ci lay aju ci julli fajar ak yooyu waxtu julli jot nga tëdd ci lal bi ci mbalaan mi sëñ bi nelaw yi gën a neex saytaan di la pëkk-pëkkal naa la tëddal ba ci kanam bu dee da ngaa réglé woon ab refee sax da ngay def yi nga xam ne moom la sàllee nii di def ak njeyeen yi da ngay daal di kii refee bi saay bu sonee pour nga yeewu ca yaa ko réglé ngir mu yee la waxtu wi jot mu sonee nga gaaw ni ko karaj mel ni ku nekk ci ab xeex xam nga loolu sëñ bi yeneen la loolu bokku ci loolu mukallaf du ko def loolu warut di yeexal julli gi déedéet mukallaf du yeexe julli bokk na ci yu araam yi muy yeexe julli wa taxiru salaati yeexe julli ani aw xaatiha ba faat waxtu wa nag wala yaaxilu dëganut loxoo ñeel mukallaf suhubatul faasixin muy àndaaleekum naafiq mukallaf warul te def sax ab àndandoo koo xam ne am naafiq la ab tiriyan la ab sàcc la ab kàccoor la lépp lu muy def da koy def waaye du wax dëgg yow nga di jullit rawatina di mukallaf di ànd ak moom ca dañuy wax ni ku ni la wax ma sa waay rek ma wax la sa jikko kenn ku ne dañ lay daal di àtte ca ka ngay àndal moo tax ñu ni bu la baax jafee fexee la ànd ak ñu baax ñi waaye su la bon jafeet fexee la ànd ak ñu bon ñi rek léegi nga daal di mel ni ñoom moo tax mu ni wala yaaxilu dëgganut loxoo ñeel mukallaf suhbatul faasixin muy ànd akum naafiq wala mu jallasatuhu wala muy jekkaale ak moom di toogaale ak moom waaw di def ay jotaay ngeen di toog di waxtaan maanaam gang daal comme niñ koy waxe ab gang nga xam ni saa waxtu jotee ngeen dajee di coowoo di wax ca li ngeen di wax dara du ca dëgg nee na loolu mukallaf da ko war a moyu mukallaf warul di jotaayoo akub naafiq li xëyri darooratin lulul ñeel lor loo xam ni daal lu mën la ñàkk la moo tax ngeen daje da nga xam ngeen bokk dugub atom ngeen bokk fu ngeen jëm loolu daroori la mënta ñàkk moo xam ngeen bokk avion waaw moo xam ngeen bokk aw yoon di dox jëm ci bërëb waaw loolu moom daroori la moo xam xew am ngeen far daje ci jotaay boo xam ni da nga faa ñëw ngir jëmmi ka xewle moom it mu ñëw fa ngir jëmmi kooka ngeen jotaayoo loolu du am jafe-jafe waaye la ñuy bañ mooy nga def ko waaye def ko xarit di toogandoog moom ngeen defi gang bu waxtu jotee ngeen daje di dugg ci lu seen yoon nekkut loolu dafa xaraam mukallaf mépp mu koy def xamal ni yaa ngi def lu araam ci lu mata mayu la waaw moo tax mu ni wala yaxilu dëgganul loo ñee mukallaf suhbatul faasix muy àndakum naafiq wala mu jallasatuhu wala muy toogaale ak moom muy jekkaale ak moom li xëyri darooratin lulul waaw laneen lulul lool daal wata tax mukallaf di ko def waaw day mel ni kon xam naa bind bi foofu la yam incha allah ñu ñëw kon wax baat yi firi ko waaw jàll mu ne wa yaxaramu xaraam na alayhi ci mukallaf alkasibu muy fen wal xibatu wala muy jëw wa namimatu wala muy rambaaj wal kibru wala muy rëy-rëylu wal xujbu wala muy xaaw wa riyaahu ak ngistal
wa sumhatu ak ndéggtal wal hasadu ak kiñaan wal buxdu ak nay wa ruhyatil fadli ak seet ngëneel ala xayri jëme ko ci keneen wal hamsu ak regaju wal lamsu ak ngelaju wal xabasu ak fox wa suxriyatu ak reetaane wa sinna ak njaalo wa nasaru ak xool ila ajnabiyati jëmele ci jàmbur bu jigéen wa talasusu ngay bànneexu bi kalaamiha ca waxam ja wa akulu ak ngay lekk amwaali naasi alali nit ñi bi xeyri tiibi nafsin ci ludul seen teeweg bakkan wala akulu ngay lekk bi safahatin ci ak rammu aw bi diine wala ngay diinelu wa taqiru salaati wala ngay yeexi julli an aw xaate ba faat waxtu wa wala yaahilu dëganul loxoo ñeel mu kallaf suhbatu faasixin muy àndakum naafiq wala mu jallasatuhu wala muy toogaale ak moom di jekkaale ak moom li xëyri darooratin lu dul ñeel loraange. waaw kon bind bi foofu la yam ñoo ngi ñaan yàlla na nu sama borom nangul te defal nu dégg ak topp te defal nu tawfiq ak taysir wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.